def nag soxlawul sax wéttal li wér daal mooy lu ma war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Tuubaa digaleen moom la ñuy sàmm di ko def xamal nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jàmm. dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde gaynde dafa am man ci li ma yëg ci gaynde dafa mel ne ni nga koy ragale ni nga koy bëggee man loolu lay ci gaynde da mas naa ci misaal sa Abdoulaye ci dundam. ak noonu mu ko yite woon nga xam ne nituk àdduna sax ki nga xam ne moo war a lijjanti àdduna bu jaaxle day ñëw ci moom te bu waxee rek yow mi nga xam ne doo murit wala doo leneen sax da nga xam ne dëgg parce que dëgg ku ko dégg nangu ko. la ak fayda joo xam ni waat naa ci àll di gouvernement bi léeg-léeg moo saan def lëf ni def leen ndànk lan la gis Sëñ Abdou Lahad di wax wala lu mu mujjee xalaat waaw ba boo ko seetloo jamonoom yàqu-yàqu yu bari amu fi woon waaw amu fi woon de ndax dañ ko bàyyi woon xel xam ni lu yëkk di dul noonu dina ni du noonu te bu dee du noonu du de mukk. ci yoon wi sëñ Mahamadan dafa daa wax ne ku dul ki bindoon yoon wi sëñ Abdou Lahad la gën ci yoon wi loolu seere na ko ba tey ku dul ki sosoon yoon wi daal sëriñ Mahamad sëñ Abdou Lahad moo la gën ci yoon wi. la ñu bëggoon wax gouvernement yi bëgg ko changer ci réew yi te gouvernement yi may ñu leen ko amuñu fitam sëñ Abdou Lahad am fitu di ko wax muy mel ni day yóbbaale doléance ñëpp yóbbaale xalaat ñëpp loolu moo indi jeunesse bi ci moom. mu mel ni boo koy xool day mel ne daf lay jox taxawaay Seydina Omar ci ñëpp ndax ñeme dëgg gi te du ci rus kenn du ci tiit dara. ci gàttal daal Sëñ Abdou Lahad Mbacké du jeex mu mel ne teen am ndox bu jeex ndox bu sedd bu jeex. mas naa am bis mu wax ni man de damaa sant yàlla li ma sant yàlla ma bëgg leen koo leeral man de ba may ndaw damaa ñaanal suñu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xam ne su ma seqee yow dëgg du ma la mën a wax dëgg yow yàlla maa ngi lay ñaan ko yàlla bu ma seqee moom dara ci àdduna. Cheikh Abdou Lahad na nga nu laatuwaale ci barke Cheikh Bamba mi sab jubaale ki jël Moustapha def mu ganti mbindeefo dofal Bamba Xaadim mu fal Seyxuna su duniyaa defoon kër gu ñàkkul solo danay feete woo def la kom baatina Cheikh Abdou Lahad Mbacké te am nopp déggul ku yor aw meloom ci penkook ci sow te li yàgg na. sëñ Touba ñun ñëpp ay taalibeem lañu sëñ Touba amul rak sëñ Touba amul doom. jëmu joo xam ne ji nag moom day jant mu ne fànn ku neex waxtaane la ku naqaree waxtaane la nag man danaa jéggi waxtaane wane sangub jamono
ki jot ci yoon wi ci waxtu wu doy waar sët yi miinoon seen maam fàllu ma ca ngëneel ya ak may yu rëy ya mu war a doon baay bi yare war a teg ñépp ci yoon jot ci jamono ju yoonu murit tàmbalee samp ay reenam ngir ubbeeku ci àdduna di jànkoonteeg ak fippu ak yëngu di ay révolution ci atum 1968 at moomu la dëgg jóg di ñetteelu xalifa yoonu murit yàgg bokk ci kenn yu rëy ya yanu woon yoon wa ba mu egsi ci loxoom ci dox bu yàgg waaye bu wér ci jamono joo xam ni mbooleem xalaatinu politique ak doxalinu àdduna tàmbalee wane seen yamuwaay ak seen tële ñàkk caaxaan jóg ngir saafara tawa ci àdduna te du faju ludul ci diiney dëgg jooju tax mbooleem ñu néew doole fa wutali ko àdduna feeñal kilifa gu bees ak yeneen xalaatin ak doxalin yu yees mu sukkandikoo ko ci xalifa ya ko jiitu woon ci saxaaba yi ak ci magam yi ko gën a jege mu jël responsabilitéem bind turam ci istuwaaru lislaam ak yoonu murit ba faf di jantub jamono fenkee ca njaxat soxna Mariama Jaxate nag ci njaareem la bokkee ci ummahatul muridine maanaam bokk ci waa barsàq yi muy mbokkub ñu baax ñëpp ndax njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba soo xoolee ñi nga ci xam ne ñoom la bokkal moom sëñ Modou Asta muy njabootu soxna Faati Jaxate muy Serigne Saalih ak ay mbokkam ak njabootu soxna Aïssa muy Serigne Abdul Baaxi ñoom ñoo bokk seen wayjur Seexul Xadiim seeni wayjur it ñoo bokk lañu bokk waaye soo dellu siwaatee ci ku mel ne soxna Moomi bintu Seexul Xadiim ak Serigne Abdou Samad ñoom ñëpp dañoo bokkaat seen maam Serigne ma paate ndax soxna Mariama Jaxate soxna Jang Silla mii way juram sëñ ma paate Silla moo ko jur waaye sëñ ma paate Silla moomu mooy way juru soxna Faat Silla mi nga xam ne mooy way juru soxna Moomi nga xam ne kon soxna Moomi ak soxna Mariama ñoo bokk seen jenn maam waaye soo dellu siwaatee it ci soxna Joor Kase Silla mii doomi sëñ ma paate Silla moo jur soxna Xari Mbar ak soxna Xari Silla ñaari soxna Xari yooyu nga xam ne mooy wayjuru Serigne Abdou Samad ak soxna Maymuna kon ñoom ñëpp ñoom it sëñ ma paate mooy seen maam nga xam ne diggante Serigne Abdou Lahad Serigne Saalih ak ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal sëñ Modou Asta bokke soo delloo it ci biir réew mi mu ciy mbokkum ñu baax ñëpp. mu ku doonoon ku mokkal alxuraan itam nga xam ne waxees na ne xasida gi ñuy wax maraxib moom képp moo ko daa yëkkati njëriñ di wër kër gi nga xam ne day xaalu ba nga xam ne sëñ bi day génn di ko xëpp ay mbubba ki soxna Mariama waaw moom képp sëñ bi ko féetale woon jalibatul maraxib nga xam ne da ko daa buy kaalawu sax da koy teg ci bopp bi day teg lu mat fukki téere ak ñaar ci bopp bi ba noppi di ko tari di wër fi sëñ bi nekk nga xam ne sëñ bi day danaa tëll berndeele ko warga wala café ba noppi jox ko ay yére wala am na bés boo xam ne day jàng ba sëñ bi génn sumi ndub bi mu yoroon jox ko ama bal sësin ci weer wii ci ñaar fukki fan yi ak juróom ak ñett ama bal sësin ci njaareem gannaaw boo xam ne bii sëriñ bi jóge ne gànnaar ba jóge ca ñëw ca yéen ba gannaaw bi mu ñëwee nag njaareem soxna Mariama moom it daal ñëw ci kër gi ci la sëñ Abdou Lahad Mbacke feeñ dégg naa ci sëriñ Abdul Wahab Touré rahmatullahi alayhi nekkoon premier xalifa sëñ Abdou Karim Touré mu ne dafa toog bis ci wetu sëñ Touba ñuy jàng xasi rek fussi bi sarafet xasanaat ba àgg ci Mariama fuxti moo ko naat mu ne Mariam moomee de gënul sama Mariama Jaxate mi بزرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوق الموقنات عند الذي لم يدرك
donay Cheikhul Khadim borom beleel fen jamono ci atum 1914 ca njaareem. ndeyam soxna Marème Jaxate di per bu sell ci càllala gu rafet gu xamut lu dul alquran ak yiw kenn mësu leen a moom. diggante sëriñ Mapaate Sill ak sëriñ Moodu Asta lu fa bàyyi ko sell moo tax ba mu feeñee di yaakaari suñu yaakaar. yaakaar ja fàgg téefu ndey jaa te moo ko jëndee bakkanam ba mu jar. 20 at ak ñett la def ci kaw suuf ñibbi aljana bàyyi fi Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Souhaïbou ñu di ay tuut tànk. moom mook sëñ Souhaïbou ñoo bokk ndey ak baay waaye bi mu feeñee sëriñ bi ci boppam feeñal na ci ay yëf lool yoo xam ne yu ci nekk rek feeñal na ne kii borom mbir la bu yëg siwul waaye bu yëg si ku taseeg jamono moom jamono da nga xam ne borom mbir la. keroog bi nga xamee ne gane ne àdduna te mooy bis bii ñuy waajal nii di ko màggal nii Serigne Touba ko njëkk a màggal. soxna Roqaya Mbàkke mi nga xam ne moom la sëñ bi féetale woon loola te muy doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te moo jur sëñ Balla Busa ak sëñ Mor Roqaya ak sëñ Ousmane. soxna Roqaya moom ñëw ci sëriñ bi ne ko mbirum soxna Mariama kat ganam gi ñuy war a ganale suba aada jiñ ci daa def tudde ko serang dañ ci daa def nangam ci ceeb def ci nangam ci pepp di laaj ndigal sëriñ bi ngir mu joxe ndigal ñu joxe ko sëriñ bi ne waaw moom day dafa bokkut ak ñu bari nañ def léppam ceeb ndax moom de xam naa ku ko mag waaye xuma ku ko gën. kon na ko sëñ bi njëkk a wax sëñ Abdoul Ahad mooy kan. ndax ci saasa wax nañ ne woo na ay jëmm yoo xam ne ci taalibe yu mag yi la xamal leen ne na ngeen dem fa nopp ba ngeen jàng fa xasit gu ñu tuddee fusti bi zarfil xasanaat. fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat maryam futil muqinat inda allazi lam yudraki nga xam ne Mariam mi nga xam ne mooy yaay Seydina Isa Seydina Isa moom la fa sëñ Tuubaa di tagg moom ne nañ ko jàng foofa tifle ko ci noppam te it ne na ngeen ko ñaanal mu dund ndax am na ci moom yaakaar lool yaakaari sëñ Tuubaa ji mu waxoon nag. yaakaar jooju nga xam ne moom la amoon ci moom du yaakaari kese képp day lu mu gis xam ko ndax ku gis sëriñ bii nii bind bi mel gis nii jëfam ji mel gis nii jikkoom ji mel gis ñeme dëggam gi ak bëgg a dëggam gi ak ni mu wéetale baayam doon murid saarix ni murid yëpp murid bëgg na dëggal gënoo ko gëm sëñ Tuubaa loolu da nga xam ne kon loolu sëriñ bi waxoon ci moom ne yaakaar na ko yaakaar jooju lu mu tegoon bëtam la. waaw yaakaar la joo xam ne ji lu mu tegoon bëtam la koo xam ne kii fekk nga jamonoom gis nga ne lu mu yaakaaroon ci moom mi ngi ci moom dëggal na yaakaaram. ku xool fi mu jëlee yoonu murit ak fi mu ko andi da nga xam ne yaakaari Serigne Touba jooju tasu. moo fi jëkk a tudd Abdoul Ahad Serigne Touba tudde ko Abdoul Ahad moo fi gisati rek moom lañ ko tudde ni nga xamee tur yi li muy tekki mooy kenn noonu la nekk woon kenn ci jikko ji
ak fit wi ak pastéef wi ak taalibe gi ak gëm gi yàlla ak dogg gi. sëriñ Baara moo nettalil sëriñ Abdul Ahad ne ko dafa doonoon xaritam lool mu ne ko sëriñ Baara ndax xam nga lu tax ma teel laa tudde doom mu ne ko bëggoon naa ko xam sëriñ Baara moo ko wax sëriñ Abdul Ahad ne ko ndax sëriñ Abdou xam nga lu tax ma teel laa tudde doom te xam nga lim ko màggee bari na sëriñ Abdou ne ko waaw moom de Mbàkke bëggoon naa ko xam mu ne ko yàlla dafa def bis bi nga gënee bis biñ ñay wutal aw tur dafa maa fekk ci sëriñ bi ma egg si fekk muy joxe ndigal sëriñ Amsatu ngir ñu tuddi la ma yem ci gis muy wax ci yow ay jagle ak i kiimaan yu rëy daal di yeble joxe tur ne nañ dem nee na biñ jógee ma ne naa xool ba xam danaa mën a ànd ci yëf yi am de ndax lii kat mosuma gis sëñ bi def ko lii mu ci wax mosuma gis mu wax ko kon nag naa dem barkeelu ci may xool ba xam bu ma jógee dana ma ne toogal wala dana ma bàyyi nee na ma daal di jóg topp ci ñoom di déglu nee na ma dem waxuma dara ma dikk ànd ak ñoom ba ci kër gi ba ci néeg biñ koy tudd sàkkulew tur biñ tolloo ci sàkku tur ba ne ci biir rek sëriñ bi jékki-jékki exil boppam fekkaat leen fa te loolu nee na mësta am daal di jaaraat ci la mu waxoon ci soxna Roqaya ne ko moom day manis na ko mag de waaye manisu koo gën te it am naa ci moom yaakaar daal di wax it kilifa yu mag yu yàgg daraja yi ñu wàccaale woon jamono mu ne moom la wàccaale jamono yoo xam ne xëy na du jar ma di ci jaar bi loolu amee sëñ Baara ne ko loolee nag ba ma ko déggee ci laa jaayante ne maa lay njëkk a tudd doom moo tax ki ma njëkk am di muy sëñ Abdul Ahad mii di ko sëñ Abdul Ahad magi bëriwul moo tax mu tudd ko ko Sëriñ Tuuba moo ko dalal alquran jébbal ko nijaay ja sëriñ Amsatu Jaxate ba mu koy jébbal sëriñ Amsatu daf koo wax ne ko jébbaluma la ko it ci aada ji xew ci réew mi mooy man duma góor guy jox doom nijaayam ngir la muy nijaayam waaye damaa def ci yow loo xam ne loola laa bëgg ci moom te bëgg nga defal ma ko ci. sëriñ Tuuba moo ko gunge ñamal ko ca ñamu aljana ya dindi ci moom fàtte ak fët. mooy sëriñ Abdoulahi Jaxate ak sëriñ Abdul Ahad kenn ki mi ngi tollal ci suratul Fath ki ci des toll ci suratul Sooree sëriñ bi tariloo leen seen bind ba mujj ñu tari ko tari ba xaw a taq sëñ bi wax sëriñ Abdul Ahad ne ko jegesil mu jegesi mu ne ko ŋaal mu ŋaa sëñ Tuubaa tifli mu jàll ci gémmiñu sëriñ Abdul Ahad mu ne ko wanaasul daan ne ko fàtte cirub saytaane la fàtte laa bëgg a génn ci yow. lu mokkale du ko fàtteeti mukk ci àdduna am na jamono yoo xam ne wax na ma ne bu fekkoonte ne jamono yi may am ak jot te daa wër ci àdduna ji am naa lu mat junni nit ñoo xam ne dama leen a xamandoo waaye xamali woon leen ci benn birab buñ seetee gannaaw bi muy dikkee ba nga xam yegg si naa fii nga xam ne amatuma jot sama xel nekkatul ci woon daanaka ku ma jox loxo aajoot ñu dima la nuyoo naa kii diw dana jaar ci saw sant mën naa ko ba junni yëpp mat. yàlla yi def na tawfiixi ñoom ñaar muy sëriñ Abdul Ahad sëriñ Abdullahi ñu jàng alquran mokkal ko bind ko ci teewaayub sëriñ Tuuba kon loolu yi dafay tekkale ne ñu teel a wattu alquran lañu. am ñu wax ne jot naa bind kaamil jox ko sëriñ Tuuba am ñu ne déet kaamil bi mu laata àgg fekk na sëriñ bi wàccub liggéey. waaye li gën a wér nag te ma jële ko sëriñ Abdullahi Jaxate mooy
kaamilub sëriñ Abdou Lahad Cheikh Mouhamadul Moustapha lañ ko jébbal waaye du sëriñ Touba loolu ci làmmiñu sëriñ Abdoulahi Jaxate laa ko nangoo. قال لي قبل أنت اليوم مغترب عند النصارى ذوي الأثياب والسمور جوابه حسبي الله الحسيب هنا وهو الحديث الذي يغني عن السمر moom la ko yàlla bëgg la woon ndax wax na ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab trésor am moo di alquranul karim xadiis yi yonent bi ak xam-xam yi ci des. alquran doon wàcc di jël jëmm amul sikki ne Cheikh Abdou Lahad lay tànn ni alquran nekkee dëgg la Baay Laat yëkkatee dëgg teel a xam li ñu koy doyee teel a xam yan ba teel a peeg xam-xam diine dégg lool alquran ولا تشروا بالقول كجعل بالكم في بال أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يقولون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقبلوا مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجاب أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. kon wóor leen noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa. noonu la mel ci wàllu xam-xam bi ci alxuraan ji ci xel mi ci fit wi. fit woowu sëñ Abdou Lahad kon bi mu génnee fii colonisateurs yi ñu ne bi mu fiy toog ak bi ñuy góomu colonisation sax mën a wéragul muy ñëw jàkkaarloog gouvernant yi fi nekk di wax loo xam ne maanaam ci gàttal ni ma la ko mën a waxee bu ko waxee dana yóbbaale lislaam bi yëpp dana yóbbaale sëriñ sëpp dana yóbbaale dongo yëpp kooku am na fit day dimbale pas-pas am na xel ndax lu mu tàng la muy wax na mu koy waxee doone mukk lii la bëggoon a wax wala laa la bëggoon a dafay leer nañ te dana ko défendre da la ko ci argument yi may ci ay droit dana ko jël ba mat sëkk. ku jeexal gor takk la du la wax mukk lëf nar lëf ne la wax def ko ne bëgg la waaye la wax nar ko na kon sañ na ko. bokk na ci jikko yi mu jël ci sëriñ bi xel mu rafet xol bu rëy tabe aw fit ak ñeme dëgg. Cheikh Abdou Lahad nit la koo xam ne mépp mënees na koo tënk ci ne karaama Sëriñ Tuubaa la dëgg la sax ñoom ñëpp karaama la waaye kenn ku ne ak